ba ma leen nuyoo di leen dalal jàmm ci yéen seen Johnson 221 pour ni yéen a ngi dégg problème bi dox ci diggante kii di Samuel Eto'o mi njiitu Feka Foot ak benn youtubeur algérien di Sadoun SM gannaaw bi match Brésil Corée du Sud jeexee dama mujj ci ndamu Brésil ci la kii di youtubeur bii di Sadoun yi doon laaj Samuel Eto'o tànni ko ñaata la waa Cameroun fay ngir jënd seen match bi doxoon seen diggante ak Algérie ba tax na kii di Samuel Eto'o mer daal di koy door ak tànkam suñu sukkandikoo ci ay sources yu bëri ginnaaw bi loolu amee si la kii di youtubeur bi jëlee vidéo bi daal di koy publier ci réseau social bii di Instagram mu ciy wane gaañ-gaañ yu mu am ci loxo ak yàqu-yàqu caméra bi mu yoroon ba tax na muy annoncé que ni dina porter plainte kii di Samuel Eto'o